yàlla ne xeex leen gaa yi dem di xeex yi waaye xam nga xare bi li ci gënoon a métti yaa ngi jug di ñibbi dem di xeexi kay tàggu sa soxna tàggu say doom yëpp ne leen baxal leen ma àq ndax maa ngi dem tam am naa yaakaar ne dootuma ñëw njaboot gi ànd seeg kontante gëm yàlla gu ma sëkk waaye bu doon ne tey ñëppay wax toog leen toogal jarut ngay dem lii kat wóorut waaye booba ñoom dañ ci àndoon a gëm yàlla gu mat sëkk ba borom kër gi bu ñëwee tàggoo ne maa ngi dem xeex yi dañ koy wax ne ko demal te ñëw baxal ma àq mu ne baal naa la àq léeg-léeg bu demee du ñëwaat waaw ku mel ni Hamza ndeysaan ni mu baaxee woon di doomu Abdul Muttalib di bàyyi si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xoolal si xaswatu Uhud niñ ko def rey ko xotti biir ba ma ne yàlla karim la de xoolal képp ko defoon xam mooy kan wax si dafa dugg si lislaam te moom moo ko rey xotti biir ba génnee xol ba jox ko jigéen bi nga xam ne moo ko yónni woon waaye moom mi ko reyoon jaam booba mujj na dugg si lislaam waaye moom danaan wax ne moom moo tam moo rey moom la ñuy wax ne moo rey Musaylimatul Kazzab mu dana wax ne man de maa rey ki gën a baax waaye maa rey itam ki gën a bon wax nañ ne bi mu demee ba tuub ba dugg si lislaam yonent bi sallallahu alayhi wasallam da ko wax ne ko génnal dëkk bi si la ko yebaloon fee fa mu demoon noonu ba dégg nga yaakaar naa Yemen la fa la ko yebaloon mu dem fa pour lan mu ne ko bañ naa xool la jàkkat la ak yow rey gi nga rey sama baay tax ma mere la ba jël benn atte boo xam ne waruma ko atte si yow moo tax mu ne ko kon demal feneen pour nga sori ma pour ma bañ laa lor kon kilifa noonu lay def waaye kii mere naa ko rek dal kawam jël lu la neex teg ci kawam su ëllëgee àq booba da nga ko rek léegi moom balaa ngaa jéggi siraat dekk loolu lañ ko bàyyi xel baal yaa moo tax yàlla ne xeex kurhun lakum nekkul loo xam ne lu neex la bëggu leen ko waaye waxasa mel ne nekk an takrahu ngeen bañ shay'an dara wa huwa loolu xayrun lakum moo gën ci yéen léeg-léeg doo bëgg dara te fekk loolu moo gën ci yow waxasa mel ne nekk an tuhibbu ngeen bëgg shay'an dara wa huwa loolu sharrun lakum moo gën a bon léeg-léeg tam nga bañ dara fekk la nga bañ moo gën ci yow léeg-léeg nga bëgg dara fekk la nga bëgg gënul ci yow kon nag li am solo mooy wallahu yaalamu yàlla moo xam wa antum te yéen la taalamuuna du ngeen xam yàlla xam yéen xamuleen yàlla nee na wa antum la taalamuun mu ne yasaluunaka dañ la laaj xani shahril xaraami si weer yi yàlla xaraamal xeex qitaalin xeex fii sa weer woowa dañ la laaj weer yi yàlla xaraamal xeex ku ci xeex lan moo lay war qul waxal ne qitaalun xeex fiihi sa saxru asfuril muharram yooyu kabirun bàkkaar bu rëy la waaye xam nga gaa yi li taxoon ñuy laaj loolu occasion la ñu bëggoon bu ñu laajee ne waaw xeex weer yi ngeen wax ne du ngeen ci xeex ku ci xeex lu muy am nga ne ko bàkkaar bu rëy ñu xaar ba weer yooyu jot ñu cokkaas la pour xeex ak yow pour lan sa bàkkaar doon leeku sa yàlla ji mere la waaye yàlla nag ba mu ñëwee gis nga ni mu leen tontoo waaw wala lu mu leen wax wala lu mu leen wax rek qul qitaalun fiihi kabirun waaye nag lu xeex ci weer yooyu di bon wa saddun wàññi nit ñi han sabilillahi ci yoonu yàlla wa kufrun ak weddi bihi ci yàlla wal masjidil xaraam yi jàkkay yàlla ja nga koy tere nit ñi wa ixraaju ahlihi ngay génnee waa dëkk ba newoon sa dëkk ba di jaamu yàlla minhu sa dëkk ba xam leen ne loolu akbaru moo gën a màgg xendallaay ci yàlla mu leen nag xeex ci weer yooyu lu muy xaraam lu muy bon am na lu ko gën a bon mooy nga weddi yàlla moo ko gën a bon am na lu ko gën a bon mooy ñuy jaamu ji yàlla nga tere leen fu ñuy jaamoo ji yàlla moo ko gën a bon am na lu ko gën a bon masjidul xaraam ña war a dem sa masjidul xaraam dégg nga di fa aji màkk ngeen di leen tere loolu moo gën a bon kon nag mu ngi noonu akbaru min al qatl dégg mu ne nag akbaru moo gën a màgg xendalaay si yàlla wal fitnata mooy weddi yàlla akbaru moo gën a màgg min al qatl si rey wala yazaaluuna duñu dañ yuqaatiluunakum di xeex ak yéen xatta yarudduukum ba ñu delloo leen xan diinikum wali seen diine mu ne yéeféer yi duñu dañ
di xeex ak yéen fekk bañ leen di dellooxee ngeen bàyyi diine jigéen nekk dem ci seen diine in istata'u suñ ko manee waaye li ma leen di xamal mooy wa man yartad ku murtad minkum si yéen an diinihi bàyyi fi diinaam ji fa yamut mu dee wa huwa moom kaafirun mu nekk yéeféer ulaayika ñooñu de xaddisat sippeeku na ahmaalahum seen jëf yëpp day dal di yàqu nee na képp koo xam ne dangaa murtad lépp loo mosoon a julli lépp loo mosoon a woor yàlla da koy sippi ah mu ngi noonu kon murtad ak bokkaale yàlla yooyu yëpp boo ko defee xanaa xam ne tey bokkaale yàlla bis boo ko defee rek lépp loo mosoon a def yàqu na da yàlla ñu fi yàlla musal yàlla moo ko waxoon yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci suratu Zumar lu mu ko waxoon la in ashrakta la yaxbatanna amaluk wala takunanna min alxaasirin balillah faabud wa kun min alshakirin waaw mu ne ko yow mii gis nga li ngay foor yow Muhammad sallallahu alayhi wa sallam sooy bokkaale yàlla lépp loo defoon ma yàqu ko waaw la in ashrakta soo bokkaalee rek la yaxbatanna amaluk sa jëf ji yëpp dana sitteeku su boobaa wala takunanna min alxaasirin da nga bokk si ñuy perte ndax li tax muy perte mooy jaamu yàlla ay at yu bëri ñu xëy suba def ko haba am mansuura loolu perte bu mag la dëgg kon mu ngi doon yàlla dee nag dëgg waaw dëgg fi dunia wala du foofu habitat sëppeeku na ahmaaluhum seen jëf fi dunia si àdduna wal axirate ak alaxira wa ulaayika ñooñu ashaabu naari ñooy waa safara hum ñoom xaaliduna way sax lañ dakk fiha sa safara inna alladina nag ñi nga xam ne amanu gëm nañ nga ne ko mu ne walladina ak ñi nga xam ne haadu nekk nañ yahud wala kan haajaru kay inna alladina amanu ñi nga xam ne yonent bi dafa ñëw fekk leen madina ñu gëm walladina ak ñi nga xam ne haajaru gàddaay nañ jógee makkatal mukarrama wa jahadu ñu xeex fi sabilillahi si yoonu yàlla ulaika ñooñu de yarjuuna yaakaar nañ rahmatallahi yërmande yàlla wallahu yàlla gafurun aji baxale la rahimun aji yërëm la yàlla nee na ñi nga xam ne dañoo nekk madinatul munawwara yonent bi ñëw fekk leen fa ñu tuub dugg ci lislaam am ña gëmoon yàlla ba ànd ak yonent bi ñëw foofu nee na ñooñu de am nañ yaakaar ne yàlla dana leen yërëm waaw dégg waaw moo tax yàlla waxoon ko sa suratul Hadiid yi dégg nga nu mu ko waxee woon mu ne du yem dégg nga man an sax nu mu ko waxeeti ñi nga xam ne nii dañoo gëm yàlla dépassé seen alal min qablil fatxi njëkk fatxu Màkka di am dégg nga ñooñu du ñu yemook ñi nga xam ne nii dañoo gëm yàlla ginnaaw ba fatxu Màkka amee ba pare ñu xeex dégg nga laa yastawi minkum man anfaqa min qablil fatxi wa xaatal ulaika azamu darajatan min alladina anfaqu min baxdu wa qaatalu waaye na wa kullan waxada allahu alxusna yàlla nee na mbir mi jamono ba muy jafe ña sa jàppoon nee na ñooñu duma leen yemaleeg mukk ñi nga xam ne nii ginnaaw ba yomb ñëwee ci la ñu jàpp waaye terewul nag ñëpp danaa leen fay ndax lislaam bi mu commencé bees dafa métti woon lool ñii ñoom ñoo xeexoon joxe seen i njaboot joxe seen i doom joxe seen i bakkan ñooña ba pare joxe seen alal avant fathu Màkka bi fathu Màkka ñëwee nag nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi muy dem di def fathu Màkka mu ngi ànd ak fukki junne nit 10 000 personnes jamono jooja l'islam commencé na am doole su boobaa nag ñuy ñëwaat ñu njëkkoon a ñëw ñoo leen ëpp tiyaabu fuuf waaw waaye nag yàlla nee na ñëpp laa dig aljana waaw kon mu ngi noonu dégg mu ne yasalunaka ñu ngi lay laaj xanil xamri si sàngara xam nga sàngara ñeenti aaya dafee wàcc ci alquran dégg ñeenti aaya dafee wàcc bokkoon na ci bii yasalunaka xanil xamri wal maysir qul fihima ismun kabirun am na bu ko njëkkoon a wàcc sa suratu naxli mooy bi yàlla waxee ne wa min samarati naqiiri tattaqisuuna minhu sakaran wa risqan xasanan mu ne léeg-léeg xoñ ci tàndarma yi da ngeen ko jël di ko xooj di ci jëlee loo xam ne da ngeen koy naan di màndi waaye di ci am wërsëg ndax jaay gi ngeen koy jaay di ci am xaalis yàlla baxee leen ko ndax daf leen ko fekkee
mu demaat ba ci kanam mu indi aaya bii moo ci bu ñaareel bu mu ci wax gaa yi laajte waat ko mu ni leen qul fihima ismun kabirun am na bàkkaar bu rëy dégg fiihi manaafi'un kasiir waaye wa ismuhuma akbar kay loolu laa bëgg a wax mooy am na njëriñ waaye lor ba moo ëpp doole njëriñ la am saxaaba yu bëri ne comme am na lor rek ñun lañ baax yàlla wàcceewaat beneen aaya mooy bi nga xamee ne kenn ci saxaaba yi am na ñu ne Aliyun la woon waaye kenn ci saxaaba yi dafa naan ndax booba naan xaraamagut ñëw di jàng alquran di jaxase baat yi di jàng suratul kaafiruuna di dàq laayit qul yaa ayyuhal kaafiruuna a'budu ma ta'buduuna wa antum a'buduuna ma a'bud léegi nag yàlla ne déedéet laa taqrabu salaata wa antum sukaara hatta ta'lamu ma taquluun bu leen jegeeti julli mukk fekk yéen a ngi màndi kon waxut ne bu ngeen màndee du ngeen ay jullit waaye bu leen ko jegeeti fekk yéen a ngi màndi ñu bëri bàyyiwaat ko mu gën a wàññiku mu toog suba rek xaraamal ko sa suratul maida ne innamal xamru wal maysiru wal ansaabu wal aslaamu rijsun min amali shaytaani fajtanibuhu laallakum tuflihun xool lim ci boole ban ne innamal xamru wal maysiru wal ansaabu wal aslaamu xam nga carte bari na ñu koy def de weeru koor wi nii aka carte yu bari ay jullit ndax tey su fekkee ne dañoo dem ci benn télévision ñu affiché fa dara ne laajal ne dañuy laaj lii soo ko tontoo da nga am nangam léegi yow nga dugg pour tontu ko ba nga duggee jënd crédit 1000 francs sa crédit 1000 francs boobu dem nga tontu ñu ne la du noonu carte nga dafa xaraam ndax li tax mu nekk carte mooy lépp loo xam ne dañ la wax dafa am gañ te gañ googa mu am balaa nga koo def da ngay fere xaalis kon su boobaa day xaraam te léegi nag yow balaa ngaa woote ci télé bi da ngay woote junne yi nit mën nañu woote kenn du gañe te daa xamoon ne ñoom bu paree nag ñooñu seen vacance boobu ñuy def ci la ñuy gañee waat ñoom seen xaalis kon ñoom ñi koy def maanaam bu ñu tegee lii tey fere ci 1 million balaa nit ñi di woote ba pare yow mi woote ak ma ñuq ak Samba ak Demba xaalis booba ñuy wootee ñoom ci xaalis boobu ñoom ci li ñuy récupéré waat liñ la jox bu ñu paree nag soog a jëlaat loolu day xaram carte la kon carte yi bari na de yàlla nee na yooyu yëpp rijsun min amali shaytaan benn bi mu ne sobe la te jëfi saytaane la dégg nga waaw innamal xamru wal maysir wal ansaabu wal aslaamu rijsun min amali shaytaan ñaareel muy fajtanibu la'allakum tuflihun waaw neen nañ ko bàyyi léegi nag bàyyi ko ndax nga texe kon soo ko bàyyi mën nga ñàkk texe kon nañu moytu carte yi waaw carte yi nag yaatu na moo xam babi la moo xam leneen la waaw yëpp lépp loo xam ne day am tegal ma teg rek dafa xaraam l'islam fi mu dagalee rawante nii la ko daganalee rawante ñu teg ci xaalis nii la ko daganee mooy ñaar ñii dañoo war a course fas la wala oto wala leneen lu ñu war a def waaye dafa am koo xam ne moom moo teg xaalis te ñi nga xam ne ñooy bokk kenn du fere dara su boobaa nag ñoom ñu dem ku jiitu jël ko ki nga xam ne moo ko teg fekkee moom bokk na boo demee si téere yu bari jàngale nañ ko dégg nga yaakaar naa risaala jàngale na ko nee na képp koo xam ne nii tey yow yaa teg xaalis bi doo bokk wala soo bokkee soo gañee duñ la jox xaalis ba ko topp si yow lañ koy jox maanaam yow xaalis boo xasee teg amatul beneen retour bu war a ñëw si yow kanaa kay da nga koo defal ñii nga xam ne ñoom ñooy def rek comme mu ngi mel ne musaabaxal quraaniya kenn bu fekkee ne moom moo ko jël organiser ko teg xaalis ku gañe jël ko loolu mën na ne waaye su fekkee daf leen di wax ne kenn ku nekk na indi 5000 kii indi nangam kii indi nangam ñu cotiser ko dajale ko pour defee ko benn coupe même buy alquran ku gañe boo ko jëlee xaraam waaw même buy alquran waaye nag bu fekkee kenn moo ko organiser daje xaalisam ne na yow leen ngeen def concours ku gañe jël ko bu paree nag bu ko lekkee mën na lekk lu leew waaye cotiser leen pour ñu dajale benn coupe ku gañe jël ko moo xam alquran la moo xam football la moo xam leneen boo xoolee si lu mel ni làmb Sénégal ci li gën a xaraam la bokk ndax li tax mooy benn xëy na dañ leen di tegal xaalis bi ak fu mu mën a jógee waaye charte yi ñu leen si tëral te lépp loo xam ne ni da lay yóbbu si lu xaraam la ndax bokk na charte yi mooy sañoo sol benn pantalon ñëw di fubal kon il faut nga feeñal say awra soog a fubal maanaam dañ la puus bëri laa wax làmb laa wax du ma wax làmb laa wax
maanaam bokk na ci charte ya mooy il faut da ngay luq mooy benn course lañ lay defal pour nga mën a fubal nga mën a kii bëri léegi nag su boobaa loolu day xaraam kon nag lépp loo xam ne nit ki balaa koo def am il faut mu jaar ci yoonu lu xaraam pour am loola léegi su boobaa loolu day xaraamaale waaw dañ ne lépp lu lay yóbbu ci farata day mujj nekk farata lu lay yóbbu ci lu xaraam rek day mujj xaraam kon yooyu nekk na loo xam ne lu ñu war a bàyyi xel bu baax sàngara dafa xaraam karta dafa xaraam nañ ko moytu dégg moo tax mu ne laaj nañ la ci sàngara wala du foofu la wax qul fihima ismun kabirun nee na xamal ne nekk na ci ñoom bàkkaar boo xam ne bu rëy la dégg nga wala nga ne fii manaafi'un kasiir am na ay njëriñ waaye wa ismuhuma seen bàkkaar akbaru moo gën a bëri min naf'ihima seen njëriñ mu ne wa yas'alunaka dañ la laaj maasaa yunfiquuna lu ñuy joxe qul waxal ne waaw al afwa lépp ak njéggal wala nga ne lépp loo xam ne moom ngeen defal seen alal mën koo joxe rek joxe ko léeg-léeg da ngay dégg wolof buy firi ñu ne kenn du am lu baax saraxe ba lu dul nga joxe li nga gën a bëgg déedéet lislaam waxul loolu du diina ana kan mooy joxe lam gën a bëgg kan moo koy jox na wax kenn du joxe lam gën a bëgg yàlla dafa wax ne lan tanaalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbuuna du ngeen am lu baax lu dul ngeen joxe ci li ngeen bëgg waaye li ngeen bëgg googu tam dafa am lu mu si julu mooy lu dul ngeen joxe lu baax rek am na loo xam ne man maa ngi koy joxe te bëgguma ko te baax na tey yére bii dama ko jënd rafet na lool jot na ma lool bëgguma ko parce que jotul ma rafet na lool seer na lool waaye jotul ma man bëggatuma ko waaye am na koo xam ne bu ko solee moom lay noosee ji kon tey li lislaam di wax foofu mooy kenn du am lu baax lu dul nga joxe lu baax mooy la waxoon rek bul joxe loo xam ne suñ la ko doon jox doo ko jël illa an tuxmidu fii lu dul nga gëm bu soog koo jël loolu la lislaam di bañ kon liñ mën a déggee foofu mooy na nga joxe waaye la ngay joxe na nekk lu baax te bañ a nekk joxe lu bon waaye seet la nga gën a baax bëgg nga joxe ko loolu waxuma ne amul de waaye yombul de di maye yére seet yére ba nga gën a fonk nga dem yëkkati ko joxe ko di maye oto nga seet oto ba nga gën a bëgg nga joxe ko di maye kër ga nga gën a bëgg sa kër ya nga joxe ko loolu de nit ki mën naa toog di wax alquran di tafsir rek mu neex nga wax ko waaye yow ko la ko laajoon doo ko yax waaw kon yàlla nee na daal booy joxe na nga joxe waaye booy joxe na nekk lu baax dégg moo tax mu ne wa yasaluna dañ la laaj maasaa yunfiquun lan la ñuy joxe qul waxal ne al afwa joxe leen lu baax rek waaw bu ngeen joxee lu baax rek yàlla bëgg na ndax dañoo wax ne li kulli saaqitin laaqitin lépp lu wadd am na lu ko war a fal waaw gis nga tey sa gémmiñ boo lekkoon ba pare gàllax ndi ko tuur ko fii pepp ceeb yi wadd ginaar bu ñëwee soxla na ko moom mu cob yóbbu waaw kon lu nekk rek waaye la ngay joxe na nekk loo xam ne lu nit mën a jëfandikoo la dégg ku li xam mu ne kazalika naka nii yubayyinu lay leeral allahu yàlla lakum ñeleen al ayaati aaya yi laallakum ndax yéen tatafakkaruuna ngeen di xalaat fi dunya ci àdduna wal axirati ak alaxira wa yasalunaka dañ la laaj xanil yataama ci jirim yi qul mu ne ko jirim tam danañ la ci laaj ne la jirim nan lañ war a jëflante ak moom qul waxal ne islaahun ak yéwénoo rek waaw na ngeen yéwénoo ak ñoom waaw jirim na ngeen yéwénoo ak ñoom mooy soo leen mënee dimbale leen seen alal gardeel leen ko bu leen lor ndax seen alal boo ko lekkee safara ngay lekk loolu rek la bëgg a wax moo tax bokk na ci sartay mayee jirim soo ko yaree bëgg koo mayee pour mu sëy bi ci jiitu mooy balaa nga koo mayee da nga ko laaj ba mu ne d'accord naa beneen bi mooy balaa nga koo mayee force nga xaar ba mu majeur kon sa doom bu la neexee waaye jirim baayam new fi kon balaa nga koo mayee il faut nga xaar ba nga xam ne jirim bi majeur na beneen bi mooy il faut nga laaj ko xelaatam ba mu ne d'accord naa nga soog koo may kon jirim ndax booy jur wa génn àdduna newut fi taxawaay ba nga siy taxaw mu gal kon qul islaahun lahum xayr wa in tuxaalituhum su ngeen demee bay jaxasoog jirim yi nag xam leen ne fa ixwaanakum seen i mbokk lañ ngeen jàppee leen ay mbokk wallahu yàlla yaalamu xam na al mufsida kay yàq min al muslihi si ciy defar moo tax
ndeysaan ñi ngi nettali ci histoire ne am na benn événement boo xam ne dafa am yonent bi sallallahu alayhi wasallam génn di doxantu rek seen xale yëpp di fo di kontaan mu seen benn xale mu ngi beru di jooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam woolu ko ba mu ñëw mu ne ko yow lan ngay jooy mu ne ko tey bisu feet la ñëpp a ngi daw dem ci seeni wayjur man aw ma wayjur wu ma dem aw ma kenn koo xam ne moom moo may toppatoo yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko kaay mu ñëw mu jox ko mu lekk ba suur jox ko mu sol yére yu rafet mu ne ko waaw ndax doo d'accord Fatima nekk sa mag mu ne ko d'accord naa mu ne ko ndax doo d'accord te booba xamagul sax ne yonent bi la mu ne ko ndax doo d'accord Khadija nekk sa yaay mu ne ko d'accord naa kay bu nekk sama yaay mu ne ko ndax doo d'accord Aliyun nekk sa mag mu ne ko d'accord naa kon nekk sa baay tax mu ne ko d'accord naa mu ne ko ndax doo d'accord Hasan wa Husayn nekk say mag mu ne d'accord naa mu ne ko ndax doo d'accord Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nekk sa wayjur mu ne d'accord naa xale bi dal di kontaan mu ne ko nag man nekk naa sa papa tay jii si la xale bi kontaan pour xam ne am na papa kon nag jirim yëpp buñ leen doon taxaw bu mel nii danañ dem ba fàtte ne ñoom am nañ wayjur te ñàkk nañ wayjur kon nag muy noonu dégg su ngeen demee bay jaxasoo ak ñoom nee na na ngeen ko rafetal walaaw yàlla mu xam ne al mufsidi ñuy yàq xam ne na ko minal muslih fii ñuy defar walaw sha allahu bu neexoon yàlla dégg la anatakum konoon su boobaa dana leen xatal dana leen sonal inna allaha naka yàlla azizun aji not la si nguuram hakimun aji xaral yàlla ne wala tankihu bu leen takk al mushrikaati bokkaalekat yi hatta yu'min na ba ta ñu gëmee hatta xarfu nasbin la wa gaaya waaw dégg nga xarfu jarrin wa nasbin wa gaaya léegi nag fii day wan na dem ba sës am mushrik balaa nga koo takk na gëm yàlla hatta yu'min wala amatun ab jaam mu'minatun ba gëm yàlla xayrun moo gën min mushrikatin ci bokkaalekat walaw ajabatkum doonte yéem na leen léegi nag ki nga xam ne gëmul yàlla te muy jigéen ab jullit bu góor du ko takk kon ab jullit bu góor mën na ko takk laa wax bu fekkee ne dafa gëm diine Isa waaye su fekkee gëmul ci diine yooyu dara loolu du dagan amma nag bu fekkee ne nag mushrik la mooy bokkaalekatu yàlla yi nga xam ne ñoom gëmuñ kenn ci yenente yi kooku moom day xaraam nga takk ko bu fekkee ne nag jigéen la boo xam ne jullit la l'islam day xaraamal mu dem ab yéeféer takk ko donte ahlu kitaab la day tere mu takk ko waaw kon nag loolu lañ ko bàyyi xel bu baax a baax ndax li tax ma loolu mooy jigéen nax ko moo gën a yomb nax góor kon tey góor gi nekk ci l'islam pour jabaram dugal ko ci diina yeneen diina yombul waaye jigéen ju nekk ci yeneen diina borom ba pare maanaam jigéen ju nekk ci diina l'islam dem ànd ak beneen góor mën na koo jëlee ci diina l'islam yóbbu ko ci beneen diina loolu moo tax l'islam da koo bañ beneen bi mooy bu su fekkee da ci am doom ya la seen bàyyi nekk lay nekk bu seen bàyyi nekkee yéeféer loolu lay nekk sant wa ma am loolu la ñuy am kon su boobaa nag loolu moo tax ñuy bañ waaye tey góor gu am ful la nekk jullit bu takkee koo xam ne ahlul kitaab la su boobaa nag mën na dégg nga mën na koo orienté mu nekk ci diina su ko orienté wul tam dana fexe ba ay doomam du ñu nekk leneen dégg waaye daal dama jàpp ne jigéeni jullit yi ni ñu bëree bëgg sëy mënuñoo sëy nga dem takki sa ñoo na moo gën de nañu fa baax ñee rek bàyyee ko seeni borom dégg waaw léegi itam nga gis lenn ndax am na ku ma ko mos a laaj lu mool noonu day am nit koo xam ne dafa ñëw bëgg a takk jigéen mu ne kon léegi day dugg ci l'islam pour takk ko yeneen bi ne lim ñu wax mooy képp ku ñëw ne dugg naa ci diine l'islam d'accordal leen ko ne dugg na ci diine l'islam ba bëgg ni gisee leneen wala taqulu liman alqa ilaykum salama lasta mu'minan tabtaquna arada alxayati dunia waaw nee na ku ñëw ne julit laa bu leen taxaw mukk ne ko doo julit fi la continuer ba wax ne kazalikum kuntum min qablu kanaa xamoon ne yénti noonu ngeen meloon da ngeen xëy suba rek ñëw ne dugg naa ci l'islam ñu nangul leen ko waa léegi kii ñëw dugg ci l'islam waaw lu amul intérêt am na
amul lu amul intérêt xataa jullit bi buy julli intérêt la parce que mu ngi xalaat ne yàlla dana ko si nangul dana koy dugal aljana dana ko fay moom bu fekkee dafa dugg ngir intérêt su boobaa nañ xool lan la ñuy xool mooy continuité bi bu amee continuité mooy bu fekkee ne jullit la mu ngi continuer di julli ñun d'accord su fekkee ne nag continuer wul julli mu ngay def defu yéebéer ñu xam ne daf ñu doon nax ñu tas say ba waaye am maa nag nit ki dugg si lislaam ñëw ne dugg naa si lislaam nga ne ko doo jullit dangaa ñëw bëgg a takk soxna rek loola moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon na ko innamal a'malu binniyat wa innama li kulli imri'in fa man kaanat hijratuhu li dunya dégg nga fa man kaanat hijratuhu li dunya yusibuha aw imra'atin yunkihuha fa hijratuhu ila ma hajara ilayhi mu ne ko gàddaay la la tax a gàddaay bu fekkee ne ab jigéen boo bëgg a takk rek moo tax nga gàddaay nee na su boobaa bu ëllëgee bu yàlla fay fay loola rek la lay fay waaye du la fay leneen waaye nag du tax mukk ñi tax wax nit ki ne ko lasta mu'minan déedéet kon duñ ko nag dégg mu ne walaw ajabakum wal mu wal dégg mu ne dégg lii wane ne ko jug téere dagan na takk da nga ko jàng sa ginnaaw sa kanam mooy bu fekkee ne gëm na Isa mooy fi yàlla waxee woon wal muhsanaatu min alladina utul kitaaba min qablikum ida aataytumuhunna ujurahunna yàlla nee na dagan na ñi nga xam ne ay gor lañ te nekk ko jug téere dagan na nga takkaleen loolu beneen aaya moo wax loolu kon suy wax lii mushrikuuna yi la wax waaye namut si li nga xam ne nii mooy ahlul kitaab dégg waaw mooy fi waxee wal muhsanaatu min alladina utul kitaab mu ne wala tunkihu bu mu leen takk nag al mushrikiina bokkaale kat yi góor yi hatta yuminu ba ta ñu gëmee wala abdun jaam muminun bu gëm xayrun moo gën min mushrikin ci bokkaalekat bu góor walaw ahjabakum doonte yéen na leen ulaayika ñooñu yad'una dañuy woote ila naari jëm si safara wallahu yàlla yad'u day woote ilal jannati jëm si aljana wal maxfirati ak njéggal bi isnihi ci diggalam wa yubayinu dana leeral ayatihi ayami li naasi ñeel nit ñi laxallahum ndax ñoom yatazakkaroona ñuy waaw mu ne wa yasalunaka dariñ la laaj xanil maxiidi ci règle mooy deret bi jigéen ji di faral di gis xul waxal ne huwa moom azan lor la waaw ndax deret jooju ay booy dala mooy ay nen yoo xam ne xëy na dafa waroon a former pour nekk doom bu toogee xaar ab diir gisul benn mën yu bu ko fa fekk rek day dal di toj kon yàlla def ko mu nekk secret boo xam ne tey jigéen bu ko dul am mën ngaa ñàkk a am doom jigéen bu koy am da nga am doom léegi nag kon su boobaa secret booba nañ ko ci bàyyi te règle boobu dafa bëri lu ci yàlla tënk ndax tey jigéen gi jamono bi mu gisee règle bu compter premier jour bi mu gis règle ba muy amee fukki fan ak ñeent li commencé ci fukki fan ak ñeent yooyu ba muy amee 21 jours diggante boobu bu ci sëyee mën naa am doom te lépp yàlla mu ngi ko jël dëxañ ko ci règle bi ci lañ ko mën a xamee kon nekk secret la boo xam ne yàlla def na ko ci jigéen gi mu nekk loo xam ne nii lu am solo la yàlla fonk gi mu ko fonk ba tax sax mu ne jigéen ku ko am bul woor bàyyil koor gi ba mu jeex su koor gi ñëwee nga dem woor yi nga julli kon nag tey nga xëy suba rek yow téye ko sa biir yaram wi dootul génn waaw nga xëy suba rek téye ko sa yaram wi dootul génn su boobaa nag problème am feebar yi commencé ñëw te yàlla nee na bu leen rey seen bopp bu leen feebarloo seen bopp dégg kon mu faxtasilu na ngeen ber an-nisaa a jigéen ñi filma dégg nga filma xiidi ci reegal mooy bu leen sëy ak ñoom la wax de waaye waxut bul tëdd ak moom wala taqrabuhunna bu leen jegee ñoom ci jotee xataa yatahharna ba ta ñu laabee fa iza tatahharna bu ñu laabee faatuhunna na ngeen leen dikkee min haysu amarakumullahu fi leen yàlla digal mu ne nisaakum seen jigéen ñi xarsun lakum ay tool lañ ci yéen tool nag borom day toppatoo waaw ndax bu góob jotee nga mën a góob faatu na ngeen dikkee xarsakum seen tool yi anna shitum fu leen neex waaye nag waxadimoo na ngeen jiital ak yar ak teggin ak doxalin bu rafet li anfusikum ñeel seen bopp wattaqullaha ragal leen yàlla wax la mu xam leen ne annakum naka yéen mulaaquhu aji dajeeg ngeen ak yàlla wa bashir na nga bégal almuminina ñi gëm yàlla wala tajalullaha yàlla du def kon foofu dégg nga hordatan ak gàllankoor li aymanikum ci seen waat yi wala tajalu bu leen def tey allah yàlla hordatan mu nekk ak gàllankoor li aymanikum ci seen waat yi waat tërale ko sa diggante ak sa soxna ba pare pour lan bëgg koo lor rek naan ko waatoon naa koo pare yàlla ne bu leen def loola dégg
an tabarru ngeen baax wa tattaqu ta ngeen ragal yàlla wa tuslihu ngeen yéwénal bayna naasi diggante nit ñi wallahu yàlla samiun aji dégg la alimun aji xam la laa yuwaqisukumullahu yàlla du leen jàppee bil laghwi si ak jaawale fi aymaanikum xam nga laxul yamin mooy lan dafa am loo xam ne da nga koo waat te jamono bi nga koy waat da ngaa am yaqin ne li may waat lii la waaw billahi diw ñëw na fekk da ngaa dégg kàddu gu niroog moom rek jaawale ne diw ñëw na billahi lañ doon seeta nga ne mu ñëw far du moom kat te ba nga koy wax jubluwoo ci woon kenn de da nga jàppoon ne loola la lu waat yooyu nee na yàlla du la ko jàppee moo tax mu ne laa yuaxisukumullahu billaghwi fi aymanikum walakin yuaxidukum dégg nga bima aqadtumul ayman kon mu ngi doon fi aymanikum walakin waaye yuaqisukum da leen di jàppee bi ma kasabat la fàggu na koy xulubukum seen xol yi wallahu yàlla gafurun aji baxale la xalimun aji lewet la lillazina ñeel ni ñi nga xam ne gis nga mu ngi ñëw ci waat gi ba léegi yuulu na léeg-léeg nga gis ku ko def abandonné soxnaam du ànd ak moom séparation boobu am diir bu yàgg ñenn ñi dañ koy waat ne ko billahi dootuma ànd ak yow wax yu ñaaw yooyu dafa garaaw waaw am na benn jigéen moo ko mos a wax nee na borom kër daf ko waxoon ne ko du ma takkati beneen soxna su ma takkati beneen soxna su ma àndeek moom sama yaay lay ànd ak xoolal wax yu ñaaw yooyu nañ di ko moytu beneen ndax bëgg soxna si kontaan rek beneen bi mooy su fekkee da ngaa waat ne soxna si doo sëy ak moom dañ lay muñal 4 weer maanaam soxna si dafa ñëw kalaame la ne sama borom kër dafa waat ne dootu sëy ak moom imaam dalay wax ne la may nañ la fii ba 4 weer nga sëy ak moom su ko nangoo alhamdulillah mu dem kafaara waatam ba dégg nga te mooy mu lexal fukki miskin fa kafaaratuhu itaamu 10 masakin min awsati ma tut'imuuna ahlikum aw kiswatahum kon nag na dem kafaara waatam ba su fekkee ne nag nanguwut ko ba 4 weer yi jeex ba léegi mu ngi continuer du sëy ak soxna sa ñu tas sëy bi waaw su boobaa nag soxna si day wuti beneen jëkkër moo tax mooy lillazina ñeel na ñi nga xam ne yu'luuna dañuy waat min nisaa'ihim seen jigéen ña ne dootuñ sëyate ñoom tarabbusul nañ leen muñal 4 ashhurin 4 weer fa in faa'u bu ñu delloo fa inna allaha naka yàlla gafurun aji baxal la leen rahimun aji yërëm la wa in azamu suñu dogoon ak talaaqa fase rek mooy 4 weer yi ñu ne dañ jeex waaye ñoom duñu sëy duñu ànd ak soxna si ba léegi fa inna allaha naka yàlla samihun aji déggale li ñuy wax alimun aji xam la ko mu ne jigéen suñ ko fasee wal mutalaqaatu yatarabbasna bi anfusihinna 3 quru'in mu ne jigéen suñ ko fasee naqaar ba gis 3 règle waaw 3 quru'in su gisee règle gisaat ko su boobaa nag xeddaam jeex mu mën a dem sëy yi waaye day fekk nag dégg nga fase wuñ ko dégg nga kon maanaam li ma bëgg wax mooy jamono bi muy gis règle boobu première deuxième ba 3e su fekkee ne fase biñ ko fase woon fase benn fase la su boobaa mën nga dem jëliwaat ko balaa 2 règle yooyu di jeex waaye nag su fekkee ne da nga koo fase woon fase moo xam ne 2 fase la mooy fase nga ko jëli ko fasewaat ko jëliwaat ko fasewaat ko am na benn waaye moo woon côté Touba fee yàggul di ma laaj lu mel noonu mu ne ma daal sama soxna si damay toog rek mere ko rek dara du xew rek ma ne ko fase naa la léegi nag soxna si dama ko wax léegi soxna si dem na seen kër may laaj ma ne ko bu fekkee fase la de da ngay dem jëliwaat ko rek ndekete yoo dafa am lu mu na bon si biir mu ne ma waaw xam nga sax moom njëkkoon na koo def ma ne ko ñaata yoon mu ne ma def man kay dama ko fasewaal léegi nag 2 yoon lay nekk waaye bu ma koy def daanaka du ma ko tey dama mer rek pour def ko déet fase kay comme am na dem na nga lijjanti mu ñëwaat nga lijjantiwaat ba mu di 2 yoon moo tax yàlla wax na ko ci kanam sax dana ko wax ci suratu Baqara moo tax tafsiru suratu Baqara mëntu gaaw c'est parce que dafa indi attey l'islam yu bëri yoo xam ne nii fii la ko doxañ moo tax xaaju kaw bi tafsiram mooy gën a yàgg bu suuf bi ndax ahkaamu sharia yëpp yàlla daf ko jël dafañ ko si dégg kon mu ne léegi moom day toog rek mer rek wax soxna si demal kan mooy fase ta merut laaj naa leen ko sa soxna nga kontaan dara xewut nga ne ko fase naa la
léegi nag kon tey su fekkee ne da nga koo fase yàlla wax na ko ci kanam mu ne at-talaqu marratan fase ñaar la fa imsaakun bi ma'rufin aw tasrihun bi ihsan soo xasee fase ñaar jeex na téyel bu dëgër mbaa nga ba waaye soo xasee ba rek perte nga lu dul baax de saw ci kon yooyu nag waaw waaw kon mu ngi noonu dégg kon mu ngi noonu dégg kon fase daal ñaar la wal mutallaqaatu jigéen ñi ñu fase yatarabbasna nañu xaarandiku bi anfusihinna ci seen bopp salaasat quru ñetti weex weer jigéen nag suñ ko fase li ci yàlla wax mooy na toog sa biir kër jëkkëram néeg ba mu doon fanaan dafa fanaan su fekkee ne benn fase lañ ko fase boo xam ne fase raj'iyya la mooy jëkkër ji mën na ko jëliwaat est-ce que xam ngeen ne boobu sëy du daggata fase te xedd jeexul lu dul xulu saalum nag am na loo xam ne war nañ ko bàyyi xel ñun saalum yi saalum dañoo bëgg dogloo sëy buñ koy tas rek ñu ne aywa dogloo léegi dogloo bi niñ koy defee mooy dañuy jëkkër ji day jël dara joxe ko ne dafa bëgg bàyyi soxna si wala soxna si kay mooy jël dara jox jëkkër ji su boobaa nag su ko joxee rek ñu dagg sëy ba waaye nag léegi soo defee loolu ba pare sëy boobu kenn mënu ko deferaat ndaw si day xedd ba jeex su boobaa nga dem takkiwaat ko joxewaat kenn soog a jël kon nag su fekkee ne yow da nga koo fase rek bàyyi ko mu dem su boobaa nag fekk ba xedd bi jeexee soo ko bëggee jëli mën nga ko jëliwaat waaye soo ko defee dogloo soo ko bëggee deferaat doo ko mën a deferaat kon nga bañ a dogloo sooy bàyyi nga bàyyi rek te bañ a dogloo loolu benn la beneen bi mooy bu ñu fasee jigéen ñi alal yi ñu leen di laaj xam naa li ma ciy wax bari na waaye dafa jar a wax nag yow nga yore jigéen takk ko sëy ak moom ay at am ak moom ay doom xëy suba ndaw si ñaan la baat nga fase ko mu dem nga nangu lépp loo xam ne joxoon nga ko lan sa defoon yépp nga dem bind ko dem ne ay woy juróom nañ ma ko jox xam nga lu gën a yéeme si alal jooju xëy na sax man loolu ba ma ko xamee yàggut ñu ne alal jooju buñ koy joxee duñ ko joxee si kër sa àll ba lañ koy joxee ndax suñ ko joxee si kër kër ga day tas waaw boo ko jëlee ba pare sa kër nga ko yóbbuwaat tey xaalis boobu saalum yëpp gëm nañ ne duñ ko joxee si kër maanaam soo demee laaj ko bañ la koy jox ki la koy jox da ngeen ànd ba sa àll ba mu yëkkati ko jox la ko nga dem mu dem waa léegi yow boo paree foo ko yóbbu karaadu si kër ga kon xam nañ ne baaxut ndax lu baaxut si kër baaxut waaye du aada ji baaxut jeex na teg si suuf mu jël léegi li ma bëgg a wax mooy buñ demee ba mënuñ koo ñàkk a def nañ jàngat yii ma bëgg a wax nii nañ ko jàngat yooyu mooy lan yow ba nga commencé goro gi joxe nga can fukki junne joxe nga may fukki junne joxe nga dant nangam joxe woon nga 100 000 francs yoo xam ne da nga ko maye woon soxna si yaa xam jëndoon nga portable dégg nga ba ngay waaji jël laajoon nañ la téeméeri junne laajoon nañ la ñeent fukki junne yépp nga dajale ko bindaat ko ba mu jeex nga ne nañ la delloo loola waaw léegi bu ñu dajalee xaalis boobu yépp delloo la ko kanaa xamoo ne jigéen keroog ba nga ko takkee bañ ne may nañ la ko genn wàllu can nga moo ko moom la ko may keroog bi nga amee moom rapport can nga yépp moom moo ko moom beneen bi mooy daan fa yi mooy li nga xam ne dañ koo séddalee pour siiwalee ko sëy bi te yow yaa tax ñu siiwal sëy bi dañ koo séddale ay mbokkam pour siiwalee ko sëy bi wane ne diw dañ koo maye dafa am ku ñëwoon seet si ko comme ay mbokkam lañ ñu yëkkati ko jox leen ko pour ñu yëg ne diw mii kat am na ko ko ñaan loolu yow yaa tax ñu def ko di nga demee ba nga xam ne yaa ngi waa ji jël ñun la joxeel ñeent fukki junne nga joxe ko yaa ji jël ko jënd ci ay bagage ñëw séddale ko say magak say rakkat say yaay ak say bàjjan ak ñi nga waxoon ne ñooy say jëkk yëpp ñoom la ko jox balaa ngaa laaj ca xaalis man de ku ma mayoon soxna nga war koo jël si waat war ma laaj xaalis balaa nga ko koo def tisi buñ mosoon a dagg jox ko sa mbokk da nga ko dajale waat indi ko ñu jaay ko soog la koo jox waaye léegi loola yëpp yow lu tax doo ko dajale indi ko ba pare bëgg laaj alal te loola ba nga ko joxee tisi yeñ séddale say mbokk yëpp ña la jox soxna ñoo ko jant te xaalis ba nga leen joxoon moom lañ ko jëndee
ñëw séddale ko say mag ak say rakk ñëw nañ sol mu rafet ci ñoom lool ba defaale ci luñ ci wartu def sax loo xam ne seen xaalisu bopp la léegi yow nga ñëw dajale lépp ne nañ la ko joxaat bu ñu paree soxna si yow bi nga koy takk da nga ko takkoon indi ko sa kër bët bu set moo lay toggal di la fóotal di la raxasal kanaa am mbindaan boo xam ne da nga koo jëloon mu lay liggéeyal weer wu dee nga koy fay 30 000 fukki weer yi ñaata la war a nekk kii liggéeyal na la ay at waa léegi comme yow la nga ko joxoon ba tax mu lay liggéeyal loola nangu nga ko waaw moom liggéey bi mu liggéeyoon yëpp ñaata nga ko siy fay damay laajte liggéey bi mu liggéeyoon ci at yooyu yëpp ñaata nga ko siy fay waaw soxna si moom am nga ak moom doom la nga ko fayoon ba tax mu amal la doom nangu nga ko waa léegi doom yam amoon lu tax nga koy nangu kanaa da nga ko koy ba mu yóbbaale ko waaye yow kanaa xamoo ne soxna si boo ko fasee mu dem même bu yóbbaalee xale yi sax yaa leen war a dundal est-ce que xam nga ne tey sa soxna buy nàmpal sa doom can gi nga ko jox moo tax waaye su demee ba can nga dagg seen diggante bu koy nàmpal da nga koo fay kon nag tey boo ko téxee sa biir kër fayoo ko mooy xaalis ba nga ko joxoon moo tax fayoo ko léegi soo demee ba bàyyi ko muy ñibbi lam nàmpaloon sa doom yooyu yëpp kanaa da nga ko koy fay wa in aradtum istibdala zawjin makana zawjin wa qad ataytum ihdahunna qintaaran fala ta'khusu minhu shay'an ata'khusunahu buhtanan wa isman wa qad ifda ba'dukum ila ba'din wa aqasna minkum mithaqan khalisa yàlla ne su ngeen yoree jigéen ba ci kanam ngeen bëgg ko baax pour wutiwaat keneen fekk ko njëkk ga joxoon ngeen ko alal ju bari ngeen bu leen ko jëlaat wa kayfa ta'khusunahu nan ngeen koy jëlee te sax wa xadis daa baadukum ila baadin kenn ku nekk yegg na ci morom ka yow kii ndaw gam yore woon jël nga ko te ndaw benn yoon rek la ko di am ci àdduna yow jël nga ko ñaata nga ko ciy fay sa ndaw googa wa aqasna minkum misaqan xalisan muy benn bis sax mos na la koo kontaan loo waaye jigéen ñi tam nañ di bàyyi xel bu baax xam nga tey foofu buñ demoon ba koy def ñi ñu ko waroon def mooy jigéen gi nga xam ni da nga koo takk rek bëgg mu sëy si mu daa ko mu bañ ne dootu sëy jigéen ñooñu rek lañu waroon a laaj waaye jigéen gi nga takk mu ñëw sa kër sëyal la ay at nga xëy suba war koo baax boo tax nit ñi yooyu dañ ko waroon di ràññale jigéen gi nga takk ba ci kanam mu ne maa bëggoon bëggatuma kooku lam si joxoon na ko delloo waaye ki nga takk mu ñëw sa kër nangu laa sëyal di la amal doom xëy suba problème am wallahi alquran dana ko wax sax jàng mu ne wala ta'duluhunna li tazhabu bi ba'di ma ataytumuhunna mu ne ndaw si man de gis naa ko xëy na la yéttim du ñàkk ne gis ngeen ko te fu ma ko mos a waxtaanee am ñu ne ma gis nañ ko mooy ndaw soo xam ne borom kër gi da koo mere ba bëgg koo baax waaye mu ne du ma ko baax dama koy naqaral ndax mu gedde dem su geddee dem ma fayee ko alal lal bi ma ko jëndaloon mu mën ko fee fa ak armoire léegi nag nga ne yow léegi ay naqar nga koy def bakkaar boobu foo koy wéer di ko fekk fitna di ko xas di ko def lu nekk la nga ko waroon a jox doo ko jox pour lan mu gedd rek dem bu geddee dem rek nga nangu lal baag nangu lépp ba pare xaalis ba nga defoon ci moom yëpp nga mën koo laaj wala ta'duluhunna bu leen gàllankoor li tazhabu ngir ngeen demal bi ba'di ma ataytumuhunna si lenn si li nga xam ne joxoon ngeen leen ko yàlla nee na bu leen ko def beneen bi mooy jigéen soo ko fasee yàlla nee na dëkk fi mu dëkkoon su yoree doom di ko yóbbaale bu lay nàmpalal dee ko fay weer wu dee nga fay ko su fekkee dafa bañ da nga koo bañ a fay nag su ko neexee sëy bi jeex foofu su ko neexee kii laa wax kay mu delloo la sa doom waaw moom la yàlla wax ne fa in arda'na lakum fa atuhunna ujurahunna wa atamiru baynakum bi ma'ruf wa in ta'asartum fa saturdi'u lahu ukhra waaw ay ñu daane wal mutalaqaatu gi bu ñu paree incha allah dem ba ëllëg incha allah mu ne wal mutalaqaatu ñu fase yatarabbasna nañu xaar bi anfusihinna ci seen bopp salaasata xuru'in ñetti reegal mooy ñetti weex fa maa lakum de wala foofu wala yahillu du dagan lahun na ñeel leen an yaktum nañu nëbb maa xalaqallaahu la yàlla bind fi arhamihinna seen biir yi mu ne jigéen buñ ko fasee rek ñetti weer yooyu muy toog wala ñetti reegal yi su fekkee daf fekk mu ëmb bu mu ko nëbb na wane ne carrément dafa ëmb su boobaa nag xet ba day dem ba ëmb bi jeex
in kunna bu ñu nekkee yu'minna di gëm billahi ci yàlla wal yawmil axiri ak bés bu mujj wa buxuulatuhunna seen jëkkër yi nag mooy seen borom kër yi axaqu ñoo gën a yeeyoo bi raddihinna ñi delloo leen fii zalika si loolu in araadu suñu bëggee islaahan ak yéwénoo wala hunna ñeel na leen mislu lazi li nga xam lu mel ni li nga xam ne alayhinna war ne mu ne jigéen ñi lim leen waree ñu am lu ñuy defal seen borom kër noonu la ñu amee ay droit yoo xam ne seen borom kër ñoo leen ko defal yëpp ñu def ko bil maxruuf yi si njëkk wala rijaali ñeel na góor ñi alayhinna si jigéen ñi na darajatun ay daraja te mooy kilifteef gi nga xam ne moom la leen jox wallahu yàlla azizun aji not la si nguur hakimun aji xaral atallaaku fase marataani ñaar rek la soo fasee jëli fase waat jëli jeex na fa imsaakun téheel bi maxruufin si njëkk aw tasrihun wala mu bàyyi bi ihsaanin si rafetal wala yaxilu ragal lakum ñeel leen an taqusu ngeen jël gis nga mimma aataytumuhunna sa la ngeen leen joxoon shay'an dara alquran la waaw alquran la waaw wala yahilu du dagan lakum ñeel leen an taqusu ngeen jël mimma aataytumuhunna la ngeen leen joxoon shay'an dara bu fekkee ne c'est sa wàllu can ga la waaye léegi nag su fekkoon ne booba la l'islam waxoon rek konoon can ga sañoo ko jël leneen lu si des nag nit lu mu maye waratu ko jëlaat mu ne illa an yaqaafa lu dul ñu ragal an yuqiima ñi taxaw hududallahi rëddu yàlla dégg fa in xiftum bu ngeen ragalee allah yuqiima ñi bañ a taxaw hududallahi fala junaha déet bàkkar alayhima ci ñoom ñaar fii maftadat lu ñu jotoo bii si moom gis nga l'islam nee na su fekkee ne dem ngeen ba xam ne nii mënatu leen see muñ dara ndaw si nag moom itam muñ na mën a tuta muñ su ko neexee nag moom mu yëkkatil boppam alali boppam ne am lii ta nga fase ma su jëkkër ji jëlee lool nag kon lew na ko kon tey laaj alal foofu lañ koy defee mooy ndaw si balaa tas su ko neexee mu ne ko nag danaa la jox nangam pour nga bàyyi ma su jëkkër ji jëlee rek kon su boobaa loola dana ko lew te dara du si rek loolu mooy dogloo beneen bi mooy dogloo lu mu tuuti tuuti soo ko jëlee sa loola ngay yem waaw mu ne tilka lii hududullahi rëddu yàlla la fala taxtaduha bu leen ko jalgati wa man yataxadda ku jalgati hududallahi rëdd wi yàlla rëdd fa ulaayika gaañuñ hum ñoom alzalimuuna ñooyu ñu tooñ fa in talaqaha su ko fasee nag fala taxillu du dagan lahu ñeel ko min baxdu ginnaaw ga mu ne ba nga ko takkee ñaari yoon ba sa ñetteel ba soo ko fasee du dagan nga takkaat ko hatta tankiha ba ta ko takkee zawjan jëkkër xayruhu beneen fa in talaqaha su ko fasee fala junaa dee bàkkaar alayhima si ñoom ñaar an yatarajaa ñu dellu in zanna bu ñu su ko keneen takkaatee ba ko ba am ak moom rapport ba pare in talaqaha su ko fasee nag dégg nga kon su ko ku ñaareel ka fasee mën na delluwaat in zannan bu ñu njortoog an yuqiima ñi mën a taxawal hududallahi rëdd yàlla wa tilka lii hududullahi rëdd la wu yàlla rëdd yubayyinuha dana ko leeralal li qawmin ñeel nit ñi nga xam ne yaalamuuna xam nañ sadaqallahu al-azim rabbana atina fi dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين